wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat wajalilaayi maskani tuubaabaat. ci atum 2020 bi Touba ci kanam ginnaaw ay gëstu yoo xam ne amal na ko ci dëkk bu sell bi di Touba nemmeeku ne bëri na fi bërëb yoo xam ne mbënd mi da leen di sonal lool dem beeg dikk bi dafa am ay gàllankoor rawatina ci jamonoy nawet. ci noonee mu nemmeeku lu toll ci 20 site yoo xam ni defar leen mënta ñàkk. ci noonee la ñu demee ci xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bachir daal di koy leeral seenub yéene ci taxaw temb ci mbooleem bërëb yooyu leen ñu defar ko. am nañ ay mébét ci liggéeyal dëkk bi. rawatina ci jamono bi nu toll ci wàllu nawet bi ak waajal màggal gi ndax xam nañ ne day dugg ci biir nawet bi te bu tombeek nii mu demee nii dem beek dikk bi dana jafe loolu tax nag ñu amoon pas-pasu dugg ci bu baax a baax comme ni nu ko yéenee te nga digale nu ko loolu tax nag nu fas yéene kon tàmbule ci ren ji mbooleem taataay yi ne ci dëkk bi xam naa mënuñoo dajal yépp sax waaye jukki nañ ci lu mat 20 barab yoo xam ne ñoo ci gën a doy waar gën cee gën cee yittewoo ab defar ndax fañ placé wu. liggéey boobu sëriñ bi daal leen ciy jox ndigal ba noppi ñaanal leen ci. mel na ne kon li simb bii ngeen simb li muy rëy yitte ji attan ko waaw noonu rek laa gis. waaw ndax moom lu mu séntu woon ci yéen rek gis naa lu ko ci kawe sama njort waaw kon noonu rek la dem li ci am solo daal mooy moom lépp sëñ bi fag lépp paggute fu sëñ bi. ci lañ daal di sóobu ci opération defar yoon yi. ginnaaw bi ñu ci amee ndigalu xalif général des Mourides Touba ci kanam jóg daal di dem waxtaan ci ak mbooleem kilifay nguur gi muy commune bu Touba ONAS ak AGEROUTE ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllum assainissement ak defar yoon ngir amal ay waxtaan yoo xam ne day jëm ci wàllum technique ak naka la ñuy def ba li nga xam ne moom lañ bëgg amal ci Touba lépp ñu mën koo réaliser te lépp tegee ci xam-xam. jotaay boobu ñoo ngi ko amalee ci kanamu Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr ginnaaw weccante xalaat ak déggoo ci la Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr defee déclaration woo mboolem taalibey murid yi ngir ñu ñëw ànd ak Touba ca kanam liggéey bi nga xam ne moom la bëgg a sóobu ngir defar yoon yi mu nekk liggéey boo xam ne mënul ñàkk ñu amal ko ci Touba ngir saafara jafe-jafe yu bëri rawatina jamono bi nga xam ne màggal gi dafa dugg ci biir nawet bi. taataay bari na am na ci mbedd yoon kenn mënatu faa jaar ndax fii nawet bu toll te doonatul lu mën a xaar itam moo tax sëriñ bi jox leen ci digal. naa ko ànd ak yéen te soññ ci bokk taalibe bi yëpp ñu ñëw ànd ko ñoom ci liggéey bi. ginnaaw déclaration boobu ci diiru weer rek taalibe yi def ci Pastef ak jaayante yu am solo yoo xam ne Touba ca kanam jot na ci dajale lu toll ci milliard ak genn wàll. li nga xam ne moo fi jaar ci jaayante bi muy le 8 août 2020 ba tey jii di 8 septembre 2020 mi ngi toll ci 1 milliard 541 millions 564 mille 570 muy tolloog benn milliard juróomi téeméer ak ñeent fukk ak benn million yu teg téeméeri junni ak fukk ak ñaar ak juróom-ñeenti téeméer ak fukki dërëm ak ñeent. ginnaaw bi Touba ca kanam dajale mboolem koppar yi nga xam ne mënul woon a ñàkk ci liggéey bi ci la daal di tàmbalee dox jëm ci muy mboolem ingénieurs yi ak yenn ci kilifa yi dem gisee benn usine boo xam ni day liggéey ay tuyaux ndax ku ne assainissement ne ay tuyaux yu baax moo tax ñu dem gisee ñi nga xam ne dañuy liggéey lu ni mel ngir tànn fa tuyaux yi nga xam ne ñoom ñoo gën ci bërëb yi nga xam ne moom lañ ko war a def. ginnaaw bi ñu gëstoo ba xam tuyaux yi nga xam ne moom lañ yittewoo Touba ca kanam jënd ci lim bi nga xam ne moom la soxla ngir amal liggéey bi fii ci Touba. am na it ay machines yoo xam ne mënul woon a ñàkk ci liggéey bi Touba ca kanam dafa yëkkati xaalis daal di koy jënd muy machines yi nga xam ne mooy niveleuse pelle mécanique compacteur ba ci poquelin ndax lenn lu ci nekk rek luñ mënul woon a ñàkk la. jumtuwaay yooyu bi mu agsee fii ci Touba wan nañ ko xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bachir mu rafetlu ko lool daal di leen ciy ñaanal. ginnaaw bi Serigne Abibou Mbacké moom Cheikh Mohamad Fadel mi nga xam ni mooy jëwriñ Touba ca kanam ak mboolem ingénieurs yi def woote bu yaatu woo mboolem taalibey murid yi ngir ñu ñëw ànd ak Touba ca kanam liggéey bi nga xam ne moom la sóobu ci bërëb bu sell bi di Touba nga xam ne du liggéey bu ndaw muy opération
defar yoon yi liggéey boobu nag murit yi wuy si nañ ci wuy sin bu kawe lool rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall di Baye Fall yi ndax liggéey bi nga xam ne moo jëmoon ci gas mboolem canal yi nga xam ne dañ ci war a jaarale tuyau yi kenn mënu leen ci njiital Serigne Fallou Fall moom Serigne Modou Aminta Fall mi nga xam ni mooy jëwriñu Serigne Cheikh Jëmb Fall mboolem quartier yi nga xam ne rek dañ ko waroon a gas Baye Fall yi def nañ ci liggéey bu am solo opération defar yoon yi nag Touba ca kanam da cee tànn bërëb yi nga xam ne defar leen mënta ñàkk maanaam ay quartier prioritaire lañ ba ca jiitu di tóokóor bi nekkee ci quartier Daaru Xuddoos di bërëb boo xam ne dem beeg dikk bi da daan jafe lool ci jamonoy nawet ndax taagu métti gum daan taa télé bi yàqu loolee Touba ca kanam def ci liggéey bu am solo ànd kook Baye Fall yi ci gas mbooleem canal yi nga xam ne ñoom lañ waroon def ci quartier bi ak tuyau yi nga xam ne moom lañ ci waroon a installé Touba ca kanam liggéey fa radier submersible bu 45 mètres ak 28 regards de visite liggéey ko ci liggéeyu qualité boo xam ne ginnaaw bi mu noppee benn ndox taawatu fa lu mu taw ndox mi bu ñëwee day jaar ci li nga xam ne moom moo di regard yooyu jaar ci réseau bi daal di dem te dem beeg dikk bi amatul benn gàllankoor boo jëlee fi nga xam ne moom moo di arrondissement bu Ndaam fi tolloog station Shell bi bërëb bi ñëpp nemmeeku woon jafe-jafe ji nga xam ne daan na fi am ci jamonoy nawet ci dem beeg dikk bi ak déviation yu métti yoo xam ne daan na am ci oto yi liggéey bi nag ku ne jéemoon na ko waaye mënu ko woon a saafara Touba ca kanam bi mu ñëwee ak xarañteef techniciens yi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi ak ingénieurs yi ñu installé fa ay buse ay bâche à eau ay pompe ngir évacuer mboolem ndox mi nga xam ne dafa daan ñëw jaarale ko ci réseau bi ngir mu mën a dem liggéey boobu sax Touba ca kanam ñu ngi ko àndoon nag waa ONAS ak waa AGEROUTE liggéey ko ci liggéeyu qualité boo xam ne ginnaaw bi mu noppee benn ndox taawatu fa lu mu taw ndox mi bu ñëwee day jaar ci li nga xam ne moom moo di regard yooyu jaar ci réseau bi daal di dem te dem beeg dikk bi amatul benn gàllankoor boo demee ci quartier bi nga xam ne moom moo di Sexaw ga bu njëkk nam daan taayee dafa jéggi dayoo daanaka ab déeg moom moo fa neewoon ñi nga xam ne ñoom ñoo di gone yi dañ fa daan dem sax daan fa sangu kenn mënu fa woon a jaar ci jamonoy nawet rawatina oto Touba ca kanam def fa liggéey bu am solo lool indi ay camion vidange ñu jële fa mboolem ndox mi laata ñu koy nettoyer an mboolem mbalit mi nga xam ne ñoom ñoo fa nekkoon sëkk ko ginnaaw bi ñu liggéey fa tali boo xam ne dañ ko goudronné ba jamono bi dem beeg dikk bi dafa yomb lool ci jamonoy nawet liggéey bi nag bi ñu ko defee mboolem waa quartier bi àndoon nañ sant bu baax a baax Touba ca kanam ak mbégte gu kawe ndax jàppoon ne jafe-jafe ji nga xam ne moom lañ doon dund du mës a saafarawu fii ci quartier Sexaw gi Touba ca kanam mi ngi wéyal liggéey bi nga xam ne moo jëm ci wàllum assainissement bi ndax ci 30 bi rek Touba ca kanam mi ngi fi war a def 82 puits d'infiltration maanaam juróom-ñett fukk ak ñaar ndax li nga xam ne moom moo di réseau bu ONAS bi dafa accès-gul ci quartier bile ci barab bi muy Sexaw gi liggéey bi nga xam ne moom la fi Touba ca kanam def wane nañ ci xarañteef gu kawe lool loolee moom moo tax technicien waa ONAS yi bi ñu accès ba gis ko liggéey bi yéem na leen lool waaye ñu rafetlu ko bu baax a baax. ci ndigalu suñu DG docteur Ababacar Mbaye mu yónni woon ñu fi pour ñu ñëw tey saytu tuuti ci liggéeyu Touba ca kanam lépp lu ñuy def ci wàllum assainissement dañu ci boole. lu ñuy lijjanti ci wàllum assainissement dañuy xaar toujours ba am suñu suñu amee ay yenn difficulté dañuy woo à temps dañ ñëw loolu aussi day doon loo xam ne dañ koy rafetlu parce que ni ñuy liggéeyee man sama wàllu bopp dama koy wax modèle la boo xamante ne di nga ko wër fu bëri doo ko gis am nañu satisfaction parce que point yu bëri yi nga xamante ne jot nañ ko liggéey bi ci gënoon am solo wala ñaar mooy Shell bi beneen bi mooy voilà mu tooxoor ga mais yooyu yëpp ndox yi moom dañ fa toogul te quand même taw bi mu taw xaw na am solo parce que bi mu tawee même suñu bassin yi dañoo fees loolu mooy wane ne taw bi am na solo mooy wane ne ndox bi jot a wàcc am na moom solo mais gis nañ ne bi mu wàccee ndox yi dem na loolu tamit day gën a firndeel ne ñoom liggéey ñuy liggéey dañ ko teg ci wàllu yu wóor dañ koy saytu dañ koy teg foo xamante ne bu dee technique rek la ku ñëw boo ko xoolee da nga koy dëggal mais du doon loo xamante ne da nga koy teggi ndax ay yeneen wax non mais ay liggéey yu wóor lañ liggéey te nag liggéey yi mu doon yoo xamante ne xëy na yenn yi mu ngi woon ñun ci suñuy programme état war ko def ñoom ñu jël ko def ko mais loolu nag dañ leen ciy sant parce que aussi
foo fekk nit buy defar dëkkam comme on dit da nga koy jàppale. quartier Mbaye Wade ci ginnaaw résidence Khadim Rasoul bi nekkee ci Touba Daarul Manaan ñoom it ñu sonnoon lool lañ ci nawet bi dem beeg dikk bi daan fa am ay gàllankoor yu métti métti Touba ca kanam amal fa liggéeyub assainissement bu mucc ayib def fa 80 mètres carrés radier submersible ak 44 regards de visite loolee tax na ba jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ daan am ci nawet yi weesu saafarawu na te dem beeg dikk bi gën na faa yombaat boo jëlee it quartier Ndamaatu fi ñu naan Kër Baylaat ci yoonu njurul bi fi tolloo station bi jamonoy nawet ay déviation yu métti métti ñoom ñoo fa daan am ndax tali bu yàqu ak taataa yu métti boole ci ay kàmb yu mag a mag loolee it Touba ca kanam def na ci ab liggéey bu xarañ def fa 180 mètres radier submersible muy radier bu mag a mag def fa daloo ak ay puits d'infiltration yoo xam ni dana yombal ndox mi bu ñëwee bañ fay taxaw bañ ko liggéeyee ba mu noppi nii la mel dem beeg dikk bi yombaat fa lool ci nawet bi oto yi ñu ngi fay jaar nu mu leen neexee benn déviation amatu fa quartier Kër Sëñ Ñaan Jóob it diirub nawet bi ndox mi daawu fa jóg da daan taagu métti métti foofee it Touba ca kanam def ci liggéey bu mucc ayib boo xam ni tali la fa defar buñ goudronné ginnaaw bi tali bi noppee ñoo ngi ci liggéeyub assainissement bi liggéey bi nag mi ngi wéy ndax noppeegul ndax ci bërëb bi war nañ fi def lu toll ci juróom-ñetti puits d'infiltration ci benn partie bi beneen partie bi jamono bi ñu ngi koy gas ngir fexe branché li nga xam ne moom moo di tuyau yi ci réseau d'assainissement bi te liggéey bi nekk na liggéeyu qualité boo xam ne buñ ci noppee benn ndox dootul taa ci bërëb bile. yoonu daaru noonu it lañ daan sonne ci jamonoy nawet ngir jafe-jafe joo xam ni amoon na ci yoon wi àggoon na foo xam ne sax ay oto daan nañ ci daanu ngir yoon wu yàqu lool. Touba ca kanam déployé ay moyens yu am solo defar fa tali boo xam ne dañ ko goudronné ba mu àgg muy tali bu mucc ayib boo xam ne yombal na dem beeg dikk bi ci yoonu daaru ba mbooleem ñi fa daan jaar démb ak tey xam nañ ni soppeeku gu mag a mag am na fa mbooleem barab yi nga xam ne jamono bi liggéeyub Touba ca kanam mi ngi fay wéy te noppeegul loolee mooy sababuk ndox mi des fa waaye bés buñ ci noppee lépp loo xam ne jafe-jafe la woon ci wàllum taata loolee dana saafarawu ndax Touba ca kanam mi ngi war a liggéey ci dëkk bi lu toll ci 128 puits d'infiltration maanaam téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñett ci 30 kër ñang bi moo faa def juróom-ñett ci kër Baylaat moo faa def lu toll ci ñaar fukk ak ñeenti puits d'infiltration ci 30 Sexaw ga ñoo fa liggéey 82 puits d'infiltration di juróom-ñett fukk ak ñaar ci 30 ñaari pëna ñoo faa def 14 puits d'infiltration mbooleem puits d'infiltration yooyu nga xam ne moom la ñuy liggéey yu yaatu la ndax seen diamètre 5 mètres la xóotaay bi di 3 mètres 50 mu am capacité 70 mètres cubes liggéey bi nag di liggéey bu am qualité te dëgër nga xam ne lii di camion gros porteurs yi mën nañ cee taxaw te du am benn jafe-jafe. opération defar yoon yi ni ko Touba ca kanam lancé woon noonu it la lancé waale woon opération sëkk yoon yi muy mboole mbedd yu mag yi nga xam ne dañoo nekk ci Touba te daan taa amoon jafe-jafe ci dem ak dikk foofee it Touba ca kanam daal di koy sëkk muy Touba mosquée Mbal Daarul Minan Touba Njaareem Soura Guédé ak yeneen i quartier jëlee fa mboolem mbalit yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk waaye sëkk ko ba yombal dem beeg dikk bi opération defar yoon yi nag Touba ca kanam jot na cee liggéey lu toll ci 5 kilomètres 500 yoo xam ne ay tali la muy Sexaw ga Kër Sëñ Ñaan Jóob yoonu daaru ak ñaari pëna soo xayma li nga xam ne Touba ca kanam def na ko ci liggéeyub defar yoon yi lu toll ci 2000 mètres linéaires ci ay tuyaux yu DN 400 ak 1500 mètres linéaires ci ay tuyaux DN 600 boo boolee lépp muy 3500 mètres linéaires ci ay tuyaux yoo xam ne Touba ca kanam def na ko ci réseau d'assainissement bi ay radier mu liggéey ci lu toll ci 305 mètres linéaires di ay radier submersible lépp nag di liggéey yoo xam ne liggéeyub qualité la li dooree 8 août 2020 ba ci 31 décembre 2020 Touba ca kanam def na ci liggéeyub opération defar yoon yi lu toll ci 1 milliard 726 millions 786 mille 117 francs CFA liggéey bi nag bëri na ci loo xam ne jamono bi noppi na ba indi na saafara ci jafe-jafe ji nga xam ne moom lañ daan dund ci yooyu la bërëb ci jamonoy nawet waaye liggéey bi nga xam ne moom la fi Touba ca kanam def wane nañ ci xarañteef gu kawe lool loolee moom moo tax ONAS yi bi ñu agsee ba gis ko liggéey bi yéem na leen lool waaye ñu rafetlu ko bu baax a baax. Touba ci kanam nekk na organisation vraiment bu ñu war a naw parce que dañoo nekk ci dëkk bi ni ñun kat du ñu war a seetaan tout état bi rek ci mbirum assainissement ñoom ñu ut seen moyen di def assainissement ndoxu taw bi te fi ñu wër yëpp ñu wan ñu ko nekk na ay ouvrage yoo xam ni acceptable la parce que de qualité la
parce que gis nañ ni dañu ànd ak ñu ay ingénieurs yoo xam ni c'est des experts donc di wax ne rek ci côté boobu ñu ngi leen di sant vraiment di leen considérer à partir d'aujourd'hui comme étant des partenaires des acteurs de l'assainissement. yemul fii ndax day wéy te Touba ca kanam fas yéenewul benn yoon mu laal suuf ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi waxee moo tax mu ciy woo mboolem taalibe yi ngir ñu ñëw ànd ak Touba ca kanam bokk ci ñi nga xam ne ñoo jëmale dëkk bu sell bii di Touba ca kanam ndax Touba ca kanam dañuy laaj lu ñu mën di ko def fu ñu xam. wajalilaayi maskani Touba baat misras mi abijaayi xayri man